أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سوي الرضوان والتمكين وكي جلدي وكي طالبي نونغي dellusiwaat ci ndimbalal Yàlla tabaaraka wa taala ñëwaat ci seen ormay Tuubaa ji nga xam ne ajjuma ju jot ñu ñëw ci di ci waxtaan ak yéen ñu dellusiwaat ci tey ci ndimbalal yàlla seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe Serigne Moustapha Massamba soppeb Serigne Mbacke Soxna Lo ñëwaat ci tey ci ajjuma ji yemook ñaar fukki fan ci weeru octobre ñuy ñaan yàlla nag daje ceeg ndimbalam ak yërmandeem ba lépp luñ ci wax rek muy doon lu mën a jariñ jullit bi rawatina murit bi mbokk yi tey ñu ngi ñëw ci actualité boo xam ne dafa tombe ak sunu waxtaan bi ñu war a jëmee ci ormay Touba muy ñaari point bu njëkk bi mooy lii nga xam ne mooy ñii nga xam ne dañ leen a bàyyi ci biir Touba te nekk ay wahabiste di yàq ndaw yi di dindi seeni pas-pas di leen saaga di leen tuumaal ak kéefër duñ julli ci seeni jumaa wax ne ku ci julli ci ay armel ngay julli ba pare nag ki nga xam ne mooy seenu xalifa li ñuy wax xalifa général bu wahabiste yi ci biir Sénégal moom ma nga dëkk ci biir Touba tabax fa étage ci Daaru Minaan yore fa ay soxnaam ak njabootam fayam ndox dara du ko fa war waaye bëgg sëñ Touba nag taxu ko faa toog bëgg waa Touba yi taxu ko faa toog bëgg économie si taxu ko faa toog comme moom mooy seen xalifa général la ko fa tax a toog mooy gis na ne li leen gën a naqari ci àddina mooy Touba waaye la leen naqari ci Touba nag du ñàkk a pratiquer diine du ñàkk a gis lu waroog sunna si yonent bi waaye la leen naqari mooy lii nga xam ne mooy seen yitte moo leen gënal yonent bi moo leen gënal alxuraan moo leen gënal lépp ci àddina muy alal jooju nag gis nañ ne li ci communauté mouridisme di consommer ak lim ciy servir ci biir dëkk ba jàppoon nañ ne ñoom loolu ci ñoom la yàlla tax nag ñu jël beneen méthode di nax nit ñi boole kook di wax loo xam ne si dara du ci dëgg te bëgg a tënku ci ay fen ba abadan te jombalewuñ ko seen bopp rusuñu ko defuñu ci dara ragaluñ ci yàlla ragaluñ ci yonent bi xalatuñ ci bàmmeel te lu ci mage rek man ngaa taxaw fen woo xam ne si dana la wóor na la fen nga te du la def problème loolu nag buñ ci àggee yaakaar naa ne waras na cee taxaw seetlu ci su fekkoon ne dafa ci biir Sénégal lañ nekk ci yeneen i dëkk sax noonu duñ ci am luñ ciy wax waaye comme ci biir Touba lañ nekk nag te Touba la ko dale ca ba ko Serigne Touba sancee ci 1888 ba ci 2017 bii ñu nekk ci ñaar fukki fan ci octobre bii lenn lu naqari Serigne Touba lu mu fi masa bayle wala di ko fi yaral amu ko ak jaamu yàlla woote am njàng woote ab liggéey sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loole la Serigne Touba sance woon dëkk bi ba nii ñu tolloo ci ñaar fukki fan ci ajjuma ji yemook 2017 loolee mosu faa jóg loolee ba fi Cheikh Mamadou Moustapha jëlee dëkk bi ba ni mu fi jógee ci fukki at ak juróom-ñaar loolee mosu fee jóg muy jaamu yàlla ak liggéey muy alxibaadatu wal xidma bi fi sëñ Fallu ñëwet loolu ba nii nga xam ne setam yi ñu ngi fi noonu léegi nag ana lan moo tax ñu dem ba jëmmu jamono ñooy sàggane dëkk bi ba ñooñu dëkk ci biir dëkk bi te ñooñu la leen fi bàyyi mooy des ci dëkk bi ngir mën a yaatal seen liggéey ci dëkk bi ci njabootu Serigne Touba gi te am na ci ñoo xamee ne ba fi mu toll nii ñu ngi ci njabootu Serigne Touba gi sant Mbàkke te pas-pasu yoonu murit nekkatul ci ñoom ak taalibe bi nekkatul ci ñoom léegi jël nañ téere yu weex yi ci bitim réew di ko jàng ak a cëkkal seeni caay ak sëqal seeni kawar te kun jàpp gis rek defe nañ na mën nañ laa daxwa ci daal lay def yéefar génne la ci diini te gis ngeen li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ku ngeen gis ne ashhadu an laa ilaaha illallah mi ngi koy wax ci gémmiñam ngeen di ko jiiñ ak kéefar gis nga ne ñooñ ci lañ dëkk te ragaluñ ci yàlla ragaluñ ci yonent bi
ci jàkka yi lañ koy def te lépp luñ la wax dañuy fen amul kenn koo xam ne dana la wax luy dëgg seen xalifa général boobu ñu ngi ko bàyyi ci biir dëkk ba mu def benn xasida wala benn téere bu mu tuddee taxdiisul asxaas di ci yéefaral mag ñi àgg ba wax ci mag ñi sax ne jombuñoo sëyëg ku leen arab dem ba wax ne seen jumaa ji ñuy jullee képp ku ci jullee amoo julli wax ne ay armel la mi ngi ci téere boobu te ki def téere bi mi ngi ci biir Touba dëkk fa di recruter ay nit ci biir Touba yenn ci njabootu sëñ bi ak di këf ndaw yi gis ngeen jàkke ji nga xam ne dañ doon tere ku jàng xasida foofu ba bu ñuy bale bii nga xam ne moom la ñuy bale ci Touba ngir di ko waajale 18 safar ñoom dañoo jël jàkke jooju bloqué ko nag kenn du fi dugg gis ngeen lam andi këf nañ ci ñoo xam ne si ci njabootu Cheikh si lañ bokk ngeen gis ne def nañ ba ñoom ñu daan def ay daxwa di tere jàng xasida di tere di tudd mag di tere di tudd sëñ Touba yooyu yëpp ñu ngi ci dëkk bi te loolee dong moo ko fi bàyyi ndax muy xalifa généralu kullu wahabiste ci biir Sénégal te ma nga biir Touba Darou Minam dëkk lan moo tax bu ñuy defar léegi seetal dëkk bi lan moo tax mënuñoo tàmbalee ca ñooñee jéem leen a recruter génne leen ci biti dàq leen nangu seeni alal toroxal leen lan moo tax booba léegi ñu di leen bay la mel ne dafa am lu ci laxasu loo xam ne si kenn ñëwu koo laal ñu dëkk fa di tàngal xoli nit ñi murid yi di ko dégg ñuy wax ci sëñ Touba luñ ci wërta wax di tere jàngu xasida di wax naan lii ku ko def cercle la jël mag ñi def leen ay yéefar ba pare am ay pàkk yu yaatu ci biir Touba tabax ko ba mu nañ nongu ci noonu ñu dëkk ci ak seenu njaboot bis bu set ñuy bind di wax bis bu set ñuy jàll ci réseaux sociaux yi bis bu set ñuy bind ci journaux yi bis bu set ñu dem ci jàkka yi àgg nañ ci ba jumaay Touba duñ fa jullee duñ jullee biir Touba fu julli jotee dañuy war seen oto génn dem ci yeneen dëkk yi dem di fi jullee ji ñu bàyyi leen ci biir murid yi seen xol yi di tàng te amuñu ci menn pexe kon tey bu ñu demee ba taxaw ne tey dañuy seetal ay mbedd bëgg a jàpp ne Touba mën nañ koo raxasee ci ay mbedd yàq alali jàmbur yi néew ji doole yi maanaam kenn ku nekk maanaam di dund jaxanama te dëkk ci biir Touba te yërmaane taxoon laa ñëw ci biir dëkk bi dama ne lañ war a wax dañ ko waxul lañ war a def dañ koo deful defar bu nekk dafa am fu mu war a tàmbalee waxoon naa leen ne defar mbedd amul njariñ li am njariñ mooy defar biir kër ga yëpp da ngay defar ñu nekk ci kër ga ndax dëkk bi ay nit a ko fi def ay nit a fi def seen i kër jaay fi seen doole kenn ku ne tuxu ci sa dëkkub maam ñëw ba nga fi ñëw bëgg lu bon andiwu la fi woon am loo yaakaar te mënoo koo ñàkk moo tax fi andi woon ak bëgg ndimbal loolee nag bañ fi ñëwee ci loola lañ xëy di nekk kon ñooñee damaa defee nag ku dem ba fekk fa ñu lal seen i taabal ngay dammati seen i taabal dégg nga toroxal leen bañ na topp ñu génn di yalwaane wala ñuy dugg ci leneen loo xam ne si day waral mooy yàlla ndax nit mënta ñàkk ba ñu dund bàyyi fa ñee nga xam ne ñoom la ñu waroon a tàmbalee ci ñoom defar leen dama ne loolu maanaam du ak defar te loolu it du ormay Touba ndax ormay Touba mi ngi ci lépp loo gis loo xam ne si sëñ bi tudd ko woon bëgg ko woon sopp ko woon nga fexe ba xeex loola te xeex ko ci sa jikko nag ba sa jikko ci set nga door koo mën a xeex nag ci sa jëf loolu moo doon dëgg moo doon yoon waaye bàyyi fi koo xam ne mag mu liggéey ba ñëpp gëm ko woote dëkkoom ba ñëpp wuy si ko ay nit rax ci seen biir buñ xëyee di topp di takfiir sëñ bi di ci wax ju ñaaw di ci def lu bon topp ñenn ñi ba jël seen i pas-pas dugal leen ci seen daara defal leen i daara li wër Touba lépp ñu sampal leen fi ay daara ñuy dajale ay nit di fayu weer wu nekk 30 000 wala weer wu ne 9 000 nangam mille nangam di ko def ci seen i poos boole di génnee pas-pas ci ak taalibe ku waaye amoon ñu dindi ko ci yow te ñu gën a jàng nag gën a mën a servir yoon bi ñoom lañ soxla la preuve mooy kii nga xam ne mooy Serigne Samb mii nga xam ne waxoon nañ leen fondation démb Serigne Samb mii nga xam ne këram jobb la dëkk maamam di Makumba Samb baayam di Moussa Samb jàng ci alxuraan ba dañ ci ak réer jàng téere yu weex yii dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba lu mel ne ay ngëboog yooyu daara ya nga xam ne seen xalifa bii moo ko fa samp te ñooñe ñoom seen pas-pas mooy kenn ku ñu gis nga soloo ne ca pas-pas waa ahlu tasawuf la ñu fexe ba nocc ko ci yow mu dem fa bañ dindi ci la newoon ci muy biiram lépp mu nga xam ne gis sëñ Touba ke gisi butti te ma ko yemale ba def ci nag loo xam ne mën naa ne kenn defagu ko ci gannaaw say di wele taxaw jël aw saaga wu bon wu ñàkk orma teg ko ci dereb sëñ Touba bi ba nit ñi di ko wër ba fi mu toll nii mi ngi ci biir Sénégal ñu bari jàpp nañ ne mi ngi ngëbu googu fi la nekk tey am ci ñu nekk fii ci bitim réew wutal ko fi ab numéro téléphone boo xam ne ci numéro bu Vodafone la tàmbalee 347 terminé 085 continuer nekk ci internet bi ñu am ñooñee di ko protéger nga xam ne xeex diine ji xeex yoonu mu rek jële fi tali bi lañ bëgg jële fi Touba fay ay lampam ñooñee ngemb ko te booba ba léegi mënaguñ ci am benn solution ñuy wër di lenn lu nekk ñu di ko def ñu di ko def est-ce que defar gi Touba mënuñu woon a tàmbalee foofu
waaye ne dañuy tàmbalee ci néew ji doole yi daanal seen i taabal daanal seen i mbaar xañ leen seen dund bu ñu waxee ñu ne dañuy defar te dëkk baa ngi taa fees dell akum ndox jumaa ja day taa fees akum ndox marché Ocass taa fees akum ndox te taalibe bi yooyu la ñuy liggéey lépp ci addi ji lañ koy jëmee ba pare nag ñu ne sëñ bi nee na joxe na ndigal te la ñuy jëf man bir na mën a bu sëñ bi soloon dàllam génn teg ci bëtam bu sob yàlla loola dana dañ loola moom gis naa ko ne moom te kon loola dana dañ gu wér a wér kon loolu ana tey fan lañ ci war a nekk ak fan lañ ci war a taxaw ba mën a jox Touba orma ji nga xamante ne si tey ji Touba orma jooju la laaj est ce que tey nii ñuy doxee ci biir Touba tey est ce que Touba mérito na noonu est ce que looloo taxoon tey sëñ Touba di wàcc muy pàkk bu sell boo xam ne kenn ku nekk yàgg nga ko bëgg taamu ko yàlla jagleel ko Serigne Touba wër ko ay at mënu ko am mënu ko gis ba yàlla jat dat bi mu ko wane muy at moomu muy 1888 mu gor ko sanc ko ñaan fa bind fa xasida goo xam ne si bind na ko xam ne lépp lu nit di soxla ba boo dëkkee biir Touba da nga ko fa fekk tey bu ñu demee tey bañ naan tey ñi nga xam ne ñooy weddi Serigne Touba di saaga Serigne Touba ña nga dëkk ci biir Touba ñu ne ku leen fa dëkkal ñu ne dañ leen faa jox ay kër ñu dëkk fa di takfir mag ñi di saaga mag ñi di weddi seeni xasida di teree nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal muy ndaw yi nga xam ne ñoom leen yëkkati di leen ko jox ñu di leen fexe ba di leen dëwee ba gis ngeen lii fa xewoon bu yeggul nga xam ne kooku ñu wax Seexuna Jóob taxaw na fii di jël jëmmi sëñ Touba ji di ko bokkaale ak yàlla loolee anama ba mu amee tey ban réaction lañ ci def murid yépp taxaw na seen xol yi di ci tàng mu passé wuñ ci lu dul jël yóbbu tuubal mu ne tuub naa ñu jeex te tuub googu ñuy fase saxoo di tuub nag ci tooñ goo xam ne si àddina sépp yëg nañ ne tooñ nañ loolee lépp lu yàqu moo ko yàq kon ka mën a muñal léegi salafiste yooyu muy wahabiste yi ci biir Touba man koo muñal ñiy bokkaale yàlla ak Serigne Touba est ce que mënu woon a muñal it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fay daan doole te la ñuy laaj ci biir Touba seenu ñàkk di ca dem boole ko la ñuy def ci màggal gi seenu ñàkk di ca dem est ce que la muñal ñee mënul woon a muñal ñii est ce que la muñal ñi nga xamante ne si bëgguñoo gisanteete tey ci seen bopp te na ci njabootu sëñ Touba la te sëñ Touba wooteeg bennoo teg ko ca waxtu si moo bi hamdulillahi jamihan wala tafarraqoo ñàkk a gisante te dara waral ko lu dool alal ak daraja koo ci jël alal jal ko loo ko def loo mu def ko koo ci jël daraja jox ko ba na ko sa baay sax yaa ko gën duutu bëgg a gis moromam lii indi ak féewaloo nag ba tax ruur mii ñëw dugg ci biir te li muy yàq mu ëpp ndax ñi ngi jël ay daara ci biir Touba ñuy jël seeni ndaw di leen ko jox te ndaw loo ci jàng ñaari at tey koo ko gisate duutu nuyu bàyyam ba jël jëbi teg ci boppam boo ko waxee ñun la sujjóot dafa aram te sujjóot bi nga xam ne moom la yàlla aramal bokkut ak bii nga xam ne moom la ñuy def nga xam ne tey ji dafa bokk ci bàkku bi yoonu mu di taalibe loolu est ce que jaadu na tey ji ñu taxaw toog di ko seetaan ba jël ay ndëraan topp ci dëkk jàmbur yi di ko toj këri jàmbur yi di ko toj balko jàmbur yi di ko toj marchandise jàmbur yi di ko toj te luñ toj fa la ñuy bàyyi mbalit ma yàqal ko borom te bu màggal gi jàllee kenn ku nekk tegaat fa nga tegaatoon ana kon ñooñee ngeen yàqal seen alal ji xanaa da ngeen leen ëpp doole wahabiste yi nekk ci biir Touba mënu leen a dem tàmbalee seenu xeex foofu xalifa général wahabiste bi nga xam ne mi ngi dëkk Daaru Minam googu yor fi ay étaasam yor fi kaat-kaatam di maslaa yéen ba bëgg a mën a yàgg Touba te du jullee ci seen i jàkka def leen ay yéefar ne ak taalibe bi amul njariñ saaga mag ñi dem ba tuumal leen tuuma ji ban ci taxriisul asxaas boobu mu yor ngeen bàyyi ko biir Touba mu di fa dëkk murid yi danuñ si ba sonn ñu defee ne dañ koo yëgal ñu dem ba yëg ko amuñu ci lu ñuy tontu lu dul dëkk bi dafa bari yërmaande waaye dëkk bi bu bari yërmaande ci kiy saaga sëñ Touba ak a wax ci xësadaam bi lu mu wërta wax ci kooku la yërmaande ji daw kon ki nga xam ne day ñëw di daan doole ngir bëgg lu mu dundale te ubbub dëkkam bàyyi ko dëkkam sëñ Touba gënal ko te du génn Touba te ku ko rayoon Touba yi Touba nga koy deñi kon kooku kon ci lañ bëri jëmee maanaam jaay doole gi loolu ab laaj bu tegu la boo xam ne si nit ñi war dañ cee delloowaat xel nañ leen defaat li ñu waroon a def muy li sëñ Touba jàngale woon gis nga ak taalibe bi moom képp ku ko ñàkk nga addina gi ci biir defatoo dara man ngaa mel nañ ma la dem ca ñax ma di lekk ab taalibe bi képp koo xam ne nekkatul ci yow sa diine du taxaw sa lislaam du taxaw sa dara du taxaw ndax mooy keno bi nga xam ne nii ci la loolu di tegu su ko amul nag dara du taxaw moog sàkket bu amuti xer ñoo yem ñii nga xam ne ñi ngi ci biir Touba ne dañoo yor sant Serigne Touba taw nekk ay sàmm nit ñi yaakaar leen te kenn mënu leen a jéggi yor fi ay kër ubbi seeni bët di xool ñaawteef yi nga xam ne ñi ngi ko dëkkee ci biir Touba di fa mooy yàlla di fa jaay li ñuy tere kër yi nga xam ne ñoo ko moom te kenn ku nekk am nga sëriñ te kenn ku nekk xam nga kan mooy sëb sëriñ ci ñi nga tudde ci njabootu Serigne Touba gi alal ja nga koy jox
est ce que loola war na koo jaral di bàyyi ngay xotte ormay sëñ Touba nekk ci biir dëkk bi bu ba set Safinatu Amaan jàpp fi ak ay borom yi ñaawteef ñu di leen fi bàyyi nga ne patt patteeral te kuñ ci teg loxo balaa suba ngay commencé di dem commissariat di commencé di def intermédiaire ak a def ay intervention xanaa kon daw sa soxla wala sa mbiri bopp dafa laa gën a léegi dëkkub sëñ Touba bi te moo ne la tax loola am ba kooka di yëkkati alalam di la jox ci dara ji sëñ Touba la ko jox kon nañ waxante dëgg te xam ne dëkk bee ay wax da koo sottalul dëkk bee orma ja ca nekk ay wax sottalu ko dara ji sottalu ko jëf ju wér moo koy sottal muy nangoo jël say responsabilité ci boo gisee lu naqari suñ borom nga taxaw wax ca jëf ca ba loola jóge fa kenn ku nekk ni la sa alal jarale ci nga di ko waggar boo xëyee bu la ko teree sëñ Touba yee jaraloon dara duutu xew ci biir Touba lu ñuy tere ndax lenn lu ci ne fu ñu ko defee rek ci ab quartier lañ ko defee te ay kër nga ko wër te am nañu ca teg bët waaye am na ci ñoo xam ne si boo waxee ñu ne ñun loolu suñu yoon nekku ci tam xew ci biir Touba gis koy tox nga ne sama yoon nekku ci gis koy njaaloo nga ne sama yoon nekku ci gis koo xam ne si dafay jaay lu ñuy tere nga ne sama yoon nekku ci yow daal sa yoon ca lam nekk mooy ka nga xamee ne néew ci doole la dikk wax ne dafay ñëw dëkk si ngir jëmmi sëñ Touba yor taabali màngam wala yor taabali dànkam xëy di ko jaay te bu xëyee mi ngi xëyee 7 heures ci kër ga bala faa jaara 18 heures ci ngoon fa muy lal dana xëy ba ngoon 1000 francs yu mat du ko fa jaay te la muy am ak su néew buy jógee fee jënd ko ci lot ceeb yët ko ay ak njabootam ñu di ko dundee moom ngir mën a téye seen ngor ba mën a jaamu yàlla nga tàmbalee ca ñoom di leen nappaaje di leen jaay doole di leen wax naa nan léegi dëkk bi dañ ko war a yaatal dëkk bi maanaam yaatal ko ak yaatal mbedd yeeg rafetaaral mbedd mi taaral jëmm yi da koo gën taaral jëmm yi ba jëmm yi kenn ku nekk xam la tax yàlla wàccee la fi loolee dafa gën fukki yoon ak juróom te foofee lañ war a tàmbalee kuy defar da ngay defar ay jikko waaye doo defarub dëkk Serigne Touba bi mu dikkee ba sanc dëkk bi jikko yi la daal di commencé occupé dajale mbooloo mi di leen tarbiya di leen tarxiya loolee nag gis nga lam doon jur jàngal leen booleeg di leen yar di leen noppiloo keno yi nga xam ne moo téye li ñu liggéey lépp ñeent kenn la muy sumtun wujooxun tawelun baxdahum saxarun boobu mu waxte xal ba gaa wala sadat est-ce que jikko yooyu buñ ko doon renouveler kenn ku nekk jël sëñ Touba teg te bàyyi palo gi bàyyi nguur gi teg ko fële ak jaye gi ñu lay jaay ak daraja jeeg alal ji ñu lay jox est-ce que kon dëkk bi tey tere yi ñu tere dana fa am waaye fi mu ne dafa mel ne sabar gu tas ñii ngi jëm penk ñii jëm sow bu ñu waxee ñu ne ndax moo ko wax ñii ne ndax ni mu ko waxee ni la ko waxee ñii ne sëñ bi wax na ko ñii ne waxuñu ko loolu lépp Serigne Touba da ko teeloon a teg bët ba teeloon na junjoon na ko ci tombam yi mu daan tomb am na ci boo xamee ne ni sëñ Siréloo mii nga xamee ne nii kenn gënu koo jege sëñ Touba ci taalibe fa la yebal Cheikh Mamadou Moussa Cheikh Mamadou Fadal ne ko dem leen ngeen nuyu ji ko te bala ngeen a jàll ci li ma leen yónnee na ngeen dellu si fii ba wax ma la mu leen wax ban demee ba mu gane leen na ngeen def seen bopp ay mag ngeen dooni sëriñ ñu dooni taalibe bis bu ngeen demee ba def seen boppi buur danañ soppile ko def ay dag te bu boobaa lépp luñ liggéeyoon dana yàquwaat tey loolee fa lañ nekk tey nguur rek a fay dox waaye ay dag rek a leen wër sëriñ buy jaar ci biir Touba ñi di ko yuuxoo ndax mas ngeen ko dégg ci histoire du Sénégal kenn mësu ko dégg ci histoire du Sénégal kon su tàmbalee ñëw ci yoon wi bu kenn taxaw naan ñuy yuuxoo waruñoo yuuxoo dañuy xool la waral yuux ya ñu jéem a dindi loola waaye buñ fekkee liy am ba pare ñu tàmbalee di defar foofa defar bi du mën a nekk mooy defar bii nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñuy defar Touba tàmbalee ko foo xam ne nii fa ko waroon a njëkk a tàmbalee mooy fexe ba jikko yi nit ñi baax nga yar leen ci ngor yar leen ci teraanga yar leen ci taalibe ndax nit ki yooyu point bu ko amul mënut a amul taalibe te taalibe ku ko amul nee naa la doo doonam julit waaye lan mooy ndey booba ba léegi luy toll ci juróom benn at coow li jàpp bur bu set ñuy coow ñi jàpp fii ñi bàyyi fii par parloo bi mel na tulleeg màlle ñuy bàyyi ñoo xam ne si dañuy ne ci dëkk bi di saaga Sëñ Tuubaa weddi ay jàkkaam weddi ab dëkkam ñu bàyyi leen ñu dëkk fi gën la faa yaatu fukki yoon ak juróom te la waral loola mooy par parloo gi ak xëccoo dara ji dong moo ko waral ñii far fii ñi fa kenn ku nekk di jaay sañ Sëñ Tuubaa te sañoo woo ci jaamu yàlla da nga cee saña ne moo jël sama nangam wala fii laa ci féete wala lii lañ ma dégg loolu fan lañ ko teg il faut que ñu wax dëgg de ndax li banki wóom bankutum xel dañuy wax dëgg te yàlla tax nun ñëpp Sëñ Tuubaa lañ gëm moom lañ bëgg kenn du bàyyee Sëñ Tuubaa kenn ku fekkante ne nar ngaa jub kenn du bàyyee Sëñ Tuubaa kenn lu ñëpp bokk nag des koy bokk di ko wagar comme ni ko sëñ Moustapha Salif waxoon Sëriñ Tuubaa moom ku bëgg àddina mu jox la ko ku bëgg àllaaxira mu jox la ko koo xam ne foo toll nit a ngi ñëw di sukk ci sa wet bàyyib toolam bàyyal la toolam àllar ba ñëw jox la ko boole ko làmb ñaqam jox la lu mu jur jox la boole ko ki jooy tey ñaan nga yàgg fi te wér boo jàppee ne yaa yow la ko defal da ngay nax sa bopp Sëriñ Tuubaa dong nga tax mu defal la ko bu doon sa wetu ndey dong yow dong doo ko gis du la gis ndax gënoo ko day kon la tax loola am war nga leen koy fàttali di leen soññaat ca loola fexe ba taxawalaat ko daaram yi sampaat ko yi woo nit ñi di ci jànge
ñu di leen tarbiya moom dooru fee jóg ba benn côté waaye tarbiya tey amatul ndax ñi waroon a samp tarbiya tey ña ngi ci taax yi tey occupé ko te Sëriñ Tuubaa nee na woon mbàkke bukke gaynde ñoo bokk dëkkin àlla leen jig waaye taax yi jigu leen bukki bu dee daabu ci bedd yii di dox balaa yàgg balaa jant bee soo dana am lu ko naqari ci boppam gaynde it ci àll ba lañ koy ragale foo doxee ba gis tànn ko gaynde say jéego dana yokk waaye bu ñu demee ba lugg ko ba nax ko andi ko ca taax ya gone dañ koy wër di ko fotoo ko ray duutu amal kenn njariñ mbàkke it ca àll ba lañ koy wege waaye di su ko wegee ca taax ya Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo wane ci ay taax kenn mënu ko wane ci ay 4x4 ndax taax yi ak 4x4 yi Albert leen ko ëpp li fukki yoon ak juróom te mënta fexe ba am lu baax ndax mënu leen see am lu ëpp lañ ci am ñoom te boo góorgóorloo ci tënki ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi mën ngaa am loo xam ne si ñoom mënuñu koo gis kon loolee nag ku ko fa wacc nag dem ba nga yablu sa bopp te teel bi ñëmi wëlbati ko di dal ci sa kaw bu kenn yedd kenn nit ñi defu ñu gën a jàpp leen teel bi defu ñu gën a jàpp leen ñi fi nekk ca lañ war a nekk kenn ñëmewu leen a tudd di leen wax dara ñooñe nag sañ naa leen a tudd muy sëñ Seexum sëñ Saalihu mais nga xam ne liggéey ak jaamu yàlla doo nga yitteem soxlawul buur te buur soxla na ko te buur mënut a fexe ba am ci moom tey jii kenn ñëmi wutal yëkkati ay kàddu di ko sànni kenn ñëmi wutal rek muy romb ci mbedd nga di ko yuuxoo fu mu mbedd moom romb ñëpp àgg soo la ko may du lenn lu dul nangoo xam ne lii la ko sëñ Tuubaa defal mu nangoo féete loola Cheikh Moustapha Saliou mi kenn ñëmiwul a gis romb la ci mbedd nga cay wax ci moom benn kàddu wala ngay weddi ko ca wax la ko def mooy bëgg gëm bëgg sëñ Tuubaa te waaxu jëm ci loolaa ko may sëñ Cheikh Bambali moom sëñ Mbàkke Madina mii loola dong nga ko may su toogee fee tey ji déggoo ci kër ga dara lu yëngu jikko ju rafet dong nga ko may ak gëm sëñ Tuubaa te yëmalewu koog lenn keneen ku dégg feneen nag leneen lu ñu la waxee bu mu naqari kenn ndax la tax loola am moom moo ko teg boppam ndax sëñ Tuubaa liggéeyal na ko ba tegal ko fi bu fekkee ne nag defe na ne barkeb sëñ Tuubaa bi da koy wër di ko wute ay daraja ci nit ñi ak di ko wute ay place ba tax ku jóg mu ñëw fat la ku jóg ñu fat la ku jóg ñu di la tiitaroo ku jóg ñu dem seeti la bu ëllëgee leneen lu ci amee nañ ko jàppe loola nun duñ ànd ak benn sëñ bi di ànd ak yow ba di la yóbbu ci aaree mu làmb jee ngay dem di bëree ñu continuer di sukki suñu woom sëñ Tuubaa lañ la toppee jamono boo wàccee raay bi ñu dem taxaw fële dem di la seet kon bu kenn yedd taalibe yi ñu bëgg sëñ Tuubaa la ñu gëm sëñ Tuubaa sëñ Baaraa ko wax fii moo taxaw ne tëkk bii lu fi am taalibe yoo ko fi def sëñ Sidi Muxtaar mii dikk na sant leen li mënta nekk mooy taalibe yi duñu ay jàmm ay nit lañ ñu bëgg sëñ Tuubaa te xam fan jëm ba mu jaral leen toxoo ci seen dëkki maam te kuy giñ ci sëñ Tuubaa koy woo sëñ Tuubaa koy woote ci barkeb sëñ Tuubaa taalibe yi defuñu dara bëgg sëñ Tuubaa moo tax lu nañu di ko muñ bañ demee ba mënatuñoo muñ nag bañ xam ne nag léegi sëñ Tuubaa fi sax ñu ne la fa kupp nag téye sëñ Tuubaa loolee nag comme naqari nag da ngay xam ne yaa ko teg sa bopp bul mere kenn meral sa bopp loolu nekk daal loo xam ne si tey moom lañ leen andiloon ci ormay Tuubaa ji di leen jox dig dajee ci beneen numéro wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh